Bonsoir, assalamualaikum sama gars dana ay jàmm seen Diarra Pro votre chaîne de technologie di leen bëgg di leen siyaar bu baax a baax di tudd di jégalu bu baax a baax di leen jégalu bu baax ci weeru koor bi tey nag dañuy indi benn astuce bu am solo bu am importance ci téléphone pour boo xam ne boo ko désactivé di nga mën a am di nga économiser sa batterie pour moom améliorer sa téléphone comme tey moo la ñu passé indi avant tout nag képp koo xam ne abonné ko na nga abonné partage like la vidéo let's go mu ma leen après da nga ñëw nii da ngay ñëw paramètre boo ñëwee nga dugg paramètre après nga xam ba dugg paramètre après nga ñëw fii nga wàcc ba fii nga ñëw ba fii ñu bi la Google nga ñëw ba fii ñu bi la Google après boo ñëwee Google nga ñëw fii ñoo defal tous les services après nga daal koy cliquer boo ko cliquer après nga da ngay wàcc ba fii ñu bindal utilisation et diagnostic après nga koy cliquer boo cliquer après gis nga bu fekkee actif wu ni da nga ko désactiver fi mu la bindal contribuer amélioration de Android automatiquement Google donné diagnostic séquence envoyé c'est le concentrer l'appareil utilisation application bu dikkee ba ci suuf mu bindal la ces informations générales comment votre appareil et son utilisation comme le niveau de batterie les heures de activer le système et dans l'application elles seront améliorées après boo fekkee mu actif wu nii da nga koy désactiver nii boo ko désactiver après bu sa batterie bu daan gaaw wàcc da koy day tax du gaaw vide te day améliorer day tax day yokk sa amélioration de téléphone ba nga sa téléphone day am augmentation de vitesse ba nga xam ne day foofu mën a dugg day dox normal du diis na daan diisee kon sama gars yi astuce boobu nañ leen indi loon di leen ñaan ngeen abonné partager like la vidéo jàmm ci yéen merci beaucoup ci yenn vidéo merci à vous da ngeen abonné partager te ngeen def seen commentaire bu def bépp question bu leen jaaxal ngeen def ko commentaire yi merci